asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa Sada maa ngi leen nuyu di leen ziare bu baax lii nag benn rapport la boo xam ne ku ñuy wax Ahmad moo ko bind moom nag daal daf si misaal pexe bi nga xam ne Israël si la nekk ngir fexe daal ba màbbu masjidil aqsa wala sax mu fexe ba màbbu benn si ñaari côté yi maam daal fexe ba dóor benn miir bi jamono boobu nag su fekkee ni Israël def na loolu nee daal ñëpp wala bokk ñi ëpp si àdduna bi duñ ci bàyyi xel beneen xaaj bi tamit ñoom dañ koy taqal Iran mu ni nag si yenn pexe daal ci la Israël nekk ngir fexe ba dóor masjidil aqsa moom lay nekk di wax nii léegi nag ñu lire rapport bi nga xam ne Ahmad moo ko bind. fan yi nga xam ni moom lañ passé gisoon nañ daal benn peesu missile wala sax ab roquette boo xam ne dafa daanu foofu ca Jérusalem foofu nag daal moo ngi dox 300 mètres ak miir bi nga xam ni moo wër masjidil aqsa photo yi tamit ñëpp gisoon nañ ko même sax Afaxaay Adraay ku dem si kontam di nga ko fa gis dugal na ko après nag mu ni Iran moom moo dóor fii nii léegi nag loolu nag xëy na ñoom ñoo koy créer genre mbir yooyu pour taxal ko Iran. Ahmad nag mu ni fan yi nga xam ni moo passé ñëpp dañ doon wax ni daal kii ñuy wax Benyamin deena waaye nag fan yii nii moom dañ ko gis ci ay vidéo ak ay photo muy génn di dox waaye nag fan la Netanyahu laqatu comme daal fan la nekk jamono bii nii ndax ci suufu masjidil aqsa foofu la nekk wala sax biir Israël foofu la ne wala fan la Netanyahu nekk. mu ni dañoo gis Donald Trump daal di dajee ak ay taskatu xibaar ñu daal di laaj Donald Trump fan la Benyamin Netanyahu daal di nekk Trump daal di weddi daal ni daal Benyamin nekkul ci suufu masjidil aqsa waaye nag moom daal du wax fan la nekk daal ni nag ndaxte loolu moo koy may moo am sécurité kon moom Trump daal du wax fan la Benyamin nekk si waxi Ahmad mu ne nag lii mooy fiir maam daal fiir gi ñu tegal Iran lii la. mu ni nag daal lii nii Donald Trump daf ko wax ngir ñoom ñu daaneel Iran si fiir gii nii parce que bu nee ni Benyamin mi ngi ci suufu masjidil aqsa su fekkee ni dañoo légaliser daal mbir moomu noonu léegi nag Iran bis boo xamee ni Iran dóor na masjidil aqsa nee na su booba jàkka ji moom dafay daanu après nag Israël daani wala Iran moo daaneel masjidil aqsa léegi nag Iran fexe ba maam daal boole ko ak julli ñi aussi tamit ñoom Israël dinañ def liñ yàgg bëgg mooy daaneel jumaa ji comme si que nañ ko bëggee woon ndax Iran yàq na ko ba noppi après tamit ñoom ñu tabax seen temple boobu noonu mu ñu nag kon su comme daal su boobaa Israël sànni na benn xeer jam ñaari picc ndaxte jaxase na Iran ak julli ñi aussi tamit lim bëggoon ci masjidil aqsa am na ko aussi tamit jàkka ji daanu na wala sax nag beneen bi daal di am mooy ñoom Israël ñu dóor ko ak seen bopp carrément après ñoom ñu ne Iran moo ko dóor aussi tamit su boobaa ba tey liñ bëggoon dañ koy am ndax dañ naan Iran moo doon rey suñ premier ministre après que mu dóor masjidil aqsa muy nag daal Israël dafa daal bëgg a def li nga xam ni yàgg na koo bëgg ci àdduna bi ndax kii nga xam ni moo nekk fële ca réewu Amérique ñu koy wax Donald Trump moom mi daal mooy ko xam ni moo gën a mën a jàppale Israël ci taarixam wala histoire am léegi nag ñoom daal dañoo bëgg a def lii nii occasion parce que ñoom Israël xam nañ ni daal Donald Trump bis bu fi xësee ba bàyyi ko daal keneen ku mel ni moom mën naa bañ a gaaw amaat moo tax nag ñu bëgg a def lii gaaw li nga xam ni yàgg nañ ko bëgg ay at ñu mën koo def bala fee Trump di bàyyi ko. si ak fàttali tamit masjidil aqsa luy tolloog 23 jours a ngi nii kenn ubbiwu ko amul dugg amul def dara ña fa nekk dong ñoom ñoo fa sax ña nekk di fa jaamu te itam sax ñooñu matuñu dara waaye depuis fan yu mujj si weeru koor bi ba tey amul kenn ko xam ni que dugg nga foofu noonu naan da ngay julli wala da ngay lii daal naafile parce que ñoom Israël ñoo ko ixtilaal bëgguñu kenn koo xam ni danga fay dugg ndax nee na dañuy aar nit ñi ci missile yu Iran yi te itam ñëpp xam na ni Israël amul benn pexe pour naan dafay aar ay lii daal ay jaamukat yoonam nekkul ci jullit yi te bis boo xamee ni daaneel na masjidil aqsa ñi képp koo xam ni da nga doon wax ni Benyamin faatu na jàppal ni sa gëm-gëm boobu man nga kaa continuer ndax su boobaa daanaka comme daal nee na dootoo leen gis Benyamin
ndax te dañ naan Benyamin faatu na bi nga xamee ni Iran dóor na masjidil Aqsa foofu la Benyamin nekkoon Israël nag deena jeex na Iran daaneel na masjidil Aqsa ngir rey suñ premier ministre jàkka ji daanu na Benyamin deena